waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo génne lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar والقلم وما يسطرون mbokk yi compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alxuraan ren di ñeenteel bi édition ku ci bëgg a bokk da ngay bind lu tollu xët ci alxuraan bind sa tur sa adresse ak sa numéro téléphone yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal wala fépp foo xam ne raabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa dépôt candidature yi di mbind bi dina door benn fan ci weeru janvier 2021 war a jeex fanweeri fan ak benn ci weeru janvier 2021 li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal jagleel ko région yi di Matam Tambacounda Ziguinchor Kolda Sédhiou ak Kédougou ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel premier bi dina am 6 millions deuxième bi 5 millions 500 troisième bi 5 millions kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp ku ci bëgg yeneen i leeral wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. أنت بنعمة ربك بمجنون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen bokk yi ànd ak seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa Mbakke moom mi toog toogaayu bu tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di nuyu ak ziyaara Sëriñ Abbas Mbakke moom mi toog toogaayu borom Daarul Muxti ak njabootu borom Daarul Muxti yëpp di nuyu ak ziyaara buntu kër yi Sëriñ Tuubaa yëpp di nuyu ak ziyaara cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi ñuy toog ci seeni buntu kër waaye di nuyu ak ziyaara bokk yi nga xamante ni fu ñu toll ñu ngi safoo chaîne bii di Xam Sam Réew TV moo xam ci biir réew mi la moo xam ci bitim réew di nuyu ak ziyaara Sëriñ Abdou Aziz Touré di xalifa Sëriñ Adi Touré ca Fass waaye Sëriñ Muntaxa Bachir moom Cheikh Mahamadul Mourtada ak Sëriñ Modou Xabbaan moom Cheikh Mahamadul Mourtada ak Sëriñ Modou Xabbaan borom Kanzur Rahman di ziyaara itam al oustaz Omar Thiam di kuy safoo li nuy def waaye duñu fàtte mbooloo mi nga xamante ni ñoo nekk ci États-Unis tuddee seen bopp support Xam Sam Réew ci jiitul Murid Saadix di Sëriñ Bamba Mbeng ak ñamu ko bokkal ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ziyaara Sëriñ Basiru Fall ñoom ñëpp ñu nekk ci États-Unis te chaîne bi ñor leen lool ba Sëriñ Bamba taxaw ci ngir jàppale chaîne bi ci ay jumtuwaay kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziyaara di ziyaara Sëriñ Madiama Mbay moom itam nekk ca États-Unis bokk yi danoo ñëw fas yéene ànd ak yéen ci ay pàcc yu façontiku wala ay épisode ci diggante Sëriñ Tuuba ak tubaab bi ndax sëriñ bi ñu bari dañuy wax ni ba mu demee ci bureau ba ca Ndar
tubaab bi booba dañ doon sàkku pour ñu wax ni l'islam amut, alxuraan gént la ak yooyu yëpp. moo tax nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xamante ni tubaab bi ko seqoon ak sëriñ bi ñoo ko bind ngir bokk yépp xam li doxoon diggante sëriñ bi ak tubaab yi, sëriñ bi ak tubaab yi, waaye ak ñi doon jàppale tubaab yi nga xamante ni tuuma yi ak kalaame yi jëm ci sëriñ bi ñoom ñooñu ñoo ko doon def. ndax xam ngeen ni ñooñ adduna muy li ñuy wax pouvoir temporel ak ñooñ diine di li tubaab di wax pouvoir spirituel ñoo fi mas a bokk di nekk. lu jiitu notaakoon bi tubaab bi di ñëw ci réew mi ay buur ñoo fi nekkoon ñu di leen wooye ay dameel ak i teeñ, buur ba Jolof Barak ci Waalo, buur Saalum. ñoom ñoo yore woon les pouvoirs temporels, nguur gi. sëriñ si ñu yore pouvoir yi di spirituel di diine ji. naam xeex dox na ci diggante ñaar yooyu, ku ci mel ni Damel Amari Ngoone Ndeela xeex na ak sëriñ si ñooñ lislaam, xeex yoo xamante ni njabootu sëriñ Maxtaar Numbe ñu ci bari ca la ñu des, sëñ Madu Faa Xujja rakkam sëñ Balla Faa Xujja. xeex yooyu nga xamante ni am nañu wax ni ma Lamin Saar ci caareen jama mi Damel Amari Ngoone Ndeela faatlu woon moo waral xeex bi. am ñu wax ni révolution bi nga xamante ni bii moo amoon ca Fuuta, imaam Abdou Khader Kan moo tax ba egsi woon fii ñooñ lislaam jóg taxaw. waaye lu ci mën di am booba buur yi nekk Sénégal di Damel yi ñoo doon xeex ak sëriñ si. xam ngeen ni gannaaw Damel Bërëm Yaasin boobu waajuram mu jigéen Yaasin boobu demoon na ci Njaay Sàll di xaadi sëriñu Tukulóor, ànd ak moom ñii ni boppam la ko jox, ñii ni doomam la ko may ngir ñu jóg xeex ak Damel. ba ni nga xamante ni Faidherbe atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom fukk ak ñeent indi dañ ko fi, moom it jàmbarloo na ak jàmbari lislaam yi fi nekkoon, ku ci mel ni El Hadji Omar Foutiyou Tall. ndax booba ñoom tubaab yi not réew mi la ñu bëggoon, ñooñ lislaam taxaw gannaaw El Hadji Omar Foutiyou Tall, Tafsir Maba Jaxu Ba xeex na ak tubaab yi la bataille wala xareb Paoskoto wala Pathé Badiane. gannaawam Tukulóor ba Cheikh Ahmadou Ba jàmmaarloo na ak tubaab yi ba na mu daanu ca Samba Sadio ci fukki fan ak benn ci weeru février atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom, le 11 février 1875. gannaawam en 1887 beneen góor yàlla Mohamed Lamine Dramé moom it jóg jàmmaarloo ak nasaraan bi ba song bañ ko song Toubacouta ak jëf yu ñaaw yi nga xamante ni ba ñu ko gaañee te bëggoon koo jàpp te sunu boroom lañ ci jublu woon mooy mitiital ko walla xorñoñal ko, sunu boroom jëfandikoo la ko soob ci moom mu wàcc ab liggéey ñu dagg boppam def ci jëf yu ñaaw. kon nasaraan bi mu nu notee jàmmaarloo na ak ñooñ lislaam na nga xamante ni Damel ya doon nañ ko jàmmaarloo
ak sëriñ si ñu jamonoon teeloon waaye ngànnaay yi ñoo tolloowut ndax sëriñ si amuñu woon kënu ñooñ lislaam amuñu woon fetal yu doy ba tax na tubaab bi noteel gi yaatu bi nga xamante ni bii nag sëriñ bi feeñ na ñi ni atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñett ñi ni juróom fukk ak juróom nekk ci wetu waay juróom sëriñ Mor Anta Sali jamono yooyu sequñu woon ak tubaab bi ay xeex ba nii Maba Jaxu Ba ci weeru juin atum junne juróom-ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom mu dajale sëriñ si Saalum ci lël boobu ci la yóbbu sëriñ Mor Anta Sali mi waajuru sëriñ bi Saalum ba mu daanoo ca somb fukki fan ak juróom-ñett ci weeru sulet atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñaar 18 juillet 1867 ñeenti at gannaaw ba ci la sëñ Mor Anta Sali dellu si Kajoor sañ ci dëkk bu ñuy wax Pataar mu nekk ca arrondissement Sagata foofa am na fa juróom-ñeenti at jóge fa sañ ca Mbàkke Kajoor loolu yëpp seen diggante ñoom waa Mbàkke ak nasaraan ba dara xewu ca bi mu làqoo sëriñ bi woote yoonu murit ca Mbàkke Kajoor seq ñoo tubaab bi dara mu jóge fa ñëw Mbàkke Bawol jóge fa sañc Daaru Salaam ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett 1888 sëriñ bi sañc Tuuba wal qalami wa ma yasturuun. mbokk yi compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alxuraan ren di ñeenteel bi édition ku ci bëgg a bokk da ngay bind lu tollu xët ci alxuraan bind sa tur sa adresse ak sa numéro téléphone yóbbu ko ci butiku C3S bi la gën a jege ci Sénégal wala fépp foo xam ne raabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa dépôt candidature yi di mbind bi dina door benn fan ci weeru janvier 2021 war a jeex fanweeri fan ak benn ci weeru janvier 2021 li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal jagleel ko région yi di Matam Tambacounda Ziguinchor Kolda Sédhiou ak Kédougou ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel premier bi dina am 6 millions deuxième bi 5 millions 500 troisième bi 5 millions kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp ku ci bëgg yeneen i leeral wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. anta bi ni'mati rabbika bi majnuun. jamono yooyu nag ñi nga xamante ni ñoom la tubaab bi dooleeloon muy chef de province yi ak chef de canton yi ak jaraaf yi ñoo ñi nga xamante ni tubaab bi da leen a joxoon ndomb ak tànk ñu gis ni kat am na jëmm ju woote te yorul benn ngànnaay gawut kenn itam maanaam forcé wul kenn ni ko kaay wuy si ma dafa woote ngir yàlla am ñu ko jox seen bopp fàq jëm ci moom di jébbalu te la ko jiitu ñoom xamuñu ko woon fiiraange tax ñoom ñoo ñuy tubaab yi dooleel ñoo jël ay kalaame dem ci nasaraan bi xamal ko ni ko kët am na lu xew lool bu ngeen ci jógut li ngeen bëgg ci Sénégal gii muy noteel gii du jàppandi nun ñi nga xamante ni nun ngeen jox ndombay tànk itam nit ñi ñuul ñii
li nu bëgg ci ñoom li fekk kii di wooteem bii dakkalu leen ko li nu bëgg duñu ko am ndax lempo bi nga xamante ni noo koy fayu dañuy am jafe-jafe ngir ñu fay ko nun ngeen fal nu di ko laaj waaye duñ nu ko jox wala bañ nu ko jox dañ ci am ay jafe-jafe moom nag ma nga toog fa mu toog nit ñi ñooy jël seen alal di ko yóbbul ñooy fàq dem di ko jébbal seen bopp kon nag lii rekk mooy mën a am mooy taalam bi mu taal ngeen fay ko wala yéen seen taal bii ngeen bëgg a taal yilif réew mi du fi amee nun ñi ngeen takkal ndombay tànk itam leen bëgg duñu ko am loolu moo waral gouverneur Clément Thomas ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent 1889 bi sëriñ bi sañcee Touba ba ca déwén sa kalaame yooyu tax moom gouverneur mu jógal boppam ñëw Touba ci sëriñ bi ba muy ñëw jëndoon na wutoon na ay kaamili alxuraan ak téere arab indaaleel ko sëriñ bi mu mel ni la mu ca jublu woon mooy bëgg la mu doon fexe wala la mu doon sàkku ci sëriñ bi loola jàppandi lan la gouverneur doon sàkku ci sëriñ bi mu ñëwee def ni sëriñ bi mbooloo mi nekk fi yow ñoom laa bëgg nga yewwi leen tasaare leen kenn ku nekk dellu fa mu jóge woon sëriñ bi gàntal ci loolee gouverneur doon sàkku ci moom loola metti gouverneur Clément Thomas ba taxoon mu joxe ndigal ngir képp koo xamante ni sab cercle wala sab canton ab murit nga fa nga dàq ko ñu daal di tàmbalee xor ñooñal ñi topp sëriñ bi nañu ko defoon ak ñi njëkkoon a topp saxaaba yi njëkkoon a topp sallallahu alayhi wa sallam mitital yañ doon teg Bilaal ak ña mel ni moom loolee ñu daal di koy tàmbali ci sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñoom ca Njàmbur fépp fu ab murit nekk rek ñu tàmbali laa sonnal Bawol itam teeñ Tanor Dieng tàmbalee sonnal murit yi ba Serigne Moussa Ka nettali nu ko ci Jësawu Sakuru géej gi woote ba mu woote woon ci pencum Lambaay di sàkku ci murit yi ñu bàyyi sëriñ bi ku bàyyi sëriñ bi ñu neexal la ku ko bàyyiwul nag ñu jéem laa sonnal waaye ñoom ñi toppoon sëriñ bi yëgaluñu woon seenu yaram loolee teeñ Tanor doon def ak ña mel ni moom ndax sëriñ Moussa Ka nee na sëriñ Momar Maane ko tontu booba naa ko da ngay kàcci dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk li nga ñuy sant ngir bàyyi sëriñ bi moom duñu ko def kon ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci la jafe-jafe yi tàmbali sëriñ bi ñi nga xamante ni dañuy wax juróom-ñaari ati gabon yi muy biñ ko génnee Sénégal waaye def na juróom-ñaari at yu jiitu gabon mooy li ko dale ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ba ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom entre 1889 ak 1895 bi nga xamante ni ci lañu ko génne Sénégal juróom-ñaari at la
kon sëriñ bi def na ak tubaab yi ak ceddo yi ak ñi doon ànd ak tubaab yi jaraafi tubaab yi juróom-ñaari at ci jéeri ji ñu doog koo yóbbu mu def juróom-ñaari at ci géej gi juróom-ñaari ati jéeri ji nag ay tuuma ay duural li may wax ni ñi bind ci sëriñ bi nu dul noonu war nañ cee taxaw ngir weddi ko tàmbalee ko ci ñoom tubaab yi Clément Thomas moomee ak ña doon indi ay kalaame ca ñoom lañu doon duural sëriñ bi tuuma yiñ ko doon teg mu bokk ca sëriñ bi dafa bëgg a falu àddina ba doon ab dameel walla mu doon teeñ kon sëriñ bi def na ak tubaab bi juróom-ñaari at yooyu jiiñ nañ ko day wut ay ngànnaay jiiñ nañ ko daa bëgg a xeex ak nun dem nañu ba di ko tuumaal naan ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn sëriñ bi dem na Ndar jébbal boppam gouverneur jébbal ko ay taalibeem ñu jàpp leen te loolu di wax ju yàq yoo xamante ni 1891 bi sëñ bi sañcee Touba mu am ñetti at bi gouverneur doon sàkku mu tasaare taalibe yi te sëñ bi gàntal ñu teg ci ñetti at 1891 Cheikh Mahamadul Amin feeñ sëriñ bi yeewi mag ñi ni leen kët li ngeen fi doon wut gan gi indil na leen ko ba mu leen yeewee ku ci mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom dafa dem Ndar ba gis ngeen cër bu rëy bi nga xamante ni am na ko foofee ca Ndar jamono yooyu itam sëriñ bi daf daan génn di tukki di seeti nit yàlla yi xam ngeen ni demoon na seeti maam As Camara ca Ndar Ousmane Camara wax nañu ni dem na fi gànnaar génn yooyu mu jaar Ndar nag moom la ñu bëgg a wax ni sëriñ bi ba mu ñëwee dafa dem ci gouverneur maanaam jéggalu ko jébbal ko boppam ba noppi jël taalibe mi mu àndaloon jébbal ko gouverneur mu jàpp leen li nga xamante ni ay nar la loolu la ñuy bind waaye duñ leen diw sàngam moom la sëriñ bi jox tubaab bi jàpp ko moo tax ma ni ñu weddi leen ñoom dafay yomb lool kon li ko dali ci 1889 ba 1800 août 95 juróom-ñaari at yooyu ay tuuma ñu tubaab di wax complot ak lu nekk fexeel nañu ko sëriñ bi lan moo leen ca dugaloon fiiraange dong ñoom tubaab yi ñi leen fi nekkal xamal nañ leen ni li ngeen bëgg ci Sénégal li fekk taalub sëriñ bi fayu leen ko ndax moom la xoli nit ñi dëgmal li ngeen bëgg du ngeen ko am moo tax nag nu fas yéene ànd ak yéen ci ay épisode indil leen tubaab bi li mu bind ci sëriñ bi ngeen déggal ko seen bopp la ngeen cay jàpp yéen a ko xam la ngeen cay bàyyi yéen a ko xam nun daal sunu gëstu dafa jëm ci kàgguy nasaraan bi muy archive yi la ñu fa jële nag te mu jëm ci sëriñ bi moom la ñu fas yéene ànd ak yéen dégtal leen ko ngeen déggal ko seen bopp ba ëllëg bu ngeen déggee leneen xam lan ngeen di jàpp kon pàcc bu njëkk bi muy épisode bu njëkk bi fii leen ko yemale ñaareelu épisode bi nag ñu dal di tàmbali ci li tubaab yi doon bind te doore ko ci mbind moo xamante ni l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc moo ko bind ab rapport fukki fan ci weeru juillet ci atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom
moom Leclerc moom nga xamante ni demuk sëriñ bi Gabon ci moom la ko sunu borom jaarale ndax rapport boobu woowaguñu sëñ bi demagul Ndar waaye ma ngay wax ca biir nañu jàpp sëriñ bi yóbbu ko Gabon rapport ba mu jébbal ko le directeur des affaires politiques Merlin ba Merlin di bind rapport am ba danañu ci ñëw moo tax mu ni conseil privé ba maa ngi sàkku ci yéen ñu jël sëriñ bi yóbbu ko Gabon mbokk yi kon pàcc bu njëkk bi di premier épisode bi fii lañu koy yemale di leen jox dox daje ci épisode bi ci topp ñu déglu l'administrateur de Saint-Louis Leclerc ci li mu bind ci sëriñ bi danañu ci ñëw ci lu yaatu ndax def na rapport le 10 juillet boobu sëñ bi génnagul moo jël si sëñ bi le 10 août def na rapport bi sëñ bi eggee Ndar le 15 août le directeur des affaires politiques Merlin def na ab rapport boobu mu ngi sukkandiku ci rapport yi l'administrateur de Saint-Louis di Leclerc rapport boobee nag le 5 septembre moom la ñu indi ca bureau ba ca Ndar ci la ñu sukkandiku ba yóbbu sëriñ bi Gabon kon noo ngi leen di jox dox daje tey sàkku rek ci yéen ngeen abonné ci chaîne bii di Xam Sam Réew TV ngir vidéo bu ñu jóg rek dugal rek ngeen mën koo jot kon noo ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. wal qalami wa ma yasturuun. mbokk yi compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alxuraan ren di ñeenteel bi édition ku ci bëgg a bokk da ngay bind lu tollu xët ci alxuraan bind sa tur sa adresse ak sa numéro téléphone yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal wala fépp foo xam ne raabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa dépôt candidature yi di mbind bi dina door benn fan ci weeru janvier 2021 war a jeex fanweeri fan ak benn ci weeru janvier 2021 li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal jagleel ko région yi di Matam Tambacounda Ziguinchor Kolda Sédhiou ak Kédougou ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel premier bi dina am 6 millions deuxième bi 5 millions 500 troisième bi 5 millions kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp ku ci bëgg yeneen i leeral wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. anta bi ni'mati rabbika bi majnuun. waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere bi soose yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar